ngeen di bés fu ñu bind abonné bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mboolem vidéo yi fi bàyyi ko. bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla noonu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp ci matuk weeru koor woor ci bëccëg bi taxaw guddi yi yàlla na ko yàlla nangu yàlla bu mu nekk suñ mujj koor ñu xam ne bu weer wi demee ba mat sëkk sopp nañ lool jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ca teg juróom benn fan ñenn ñi di ko wax gunge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor yi ba noppi teg ca juróom benn fan dana mel ne woor na li des ci dundam gépp ñenn ñi ne jamono li des ci jamono lépp yàlla na ko yàlla nangu bu ñuy woree ba noppi nag fani koor gi jeex bis ya cay topp mooy bis yi nga xam ne ca la sunu boroom di seet yami nangu ak yami tegal boroom fee yàlla na nu yàlla boole ci yami nangul la ñuy tegtale rek mooy gaawu jamono gu yàggutoo ñu di ko séentu mu des ab diir ba mu yàgg ñu naan suba la gannaaw suba la ba tàbbi ci ba mu mat sëkk loola la muy tekki kon kenn ku nekk fan ya jàll manqué na yées na ci ab dundam mu xam ne gannaaw koor yi jot ay neexal moo cay topp bu dee ci suñu dégg bu dee fa suñu boroom muy ak pay nam ko waxe ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koor moom moo ko moom te moo koy fay bu fayee nam toll ñun duñ xam nu muy tudd waaye yàlla nañu boole ci ñam yi jox kon fan yu wéy la yoo xam ne nit ki su amee lëlub fanweeri fan weer wax dëgg yàlla war na caa mën a mokkale dara ku ne xam na ne jaamu yàlla ko gis am na ay ndollant ay taran nawaafil bu dee koor weer wu mu dugg tànn ci ay bés su ko neexee suñu waree mën naa umaat ba ca tabaski ga mu wari tàmbaliwaat yàqu dara waaye la ma ca bëgg a wax rek mooy am na ñetti fukki fan yoo xam ne woor na bëccëg gëm yépp guddi ya lu mu ca man def na ko rikk bu mu ko fa yamale na xam ne yàlla mi taxoon muy def yàllaa ngi fi woon laata koor gi ci biir koor gi bu ñu woree it day ànd ak nun di xool suñuy jëf li ñu ci nafar ci lël bi ay julli rakaa yu bari saraxe lu bari ci biir koor gi jëlal naa koor gi waaye yu baax baax yi mu doon wàlli muy fu ñu jàngalee xam-xam fu ñu tudde yàlla it koor gi jeex na waaye bu mu ko jeexal moo xam muy guddi moo xam muy bëccëg fu mu ko dégg na dem taataan nan doon taataane ci koor gi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat kenn ku ci nekk li yàlla gàll ci aw loosam mooy nay defe nam ma ne ba bam koy defe nam ko war a defe ndax su ngeen bàyyiwut su ngeen yokkatut yàlla du yokkat moom ci fay yaa ayuha nnaas alaykum min al a'mali ma tutiquun fa inna allaha la yamallu xatta tamallu kon boog jaamu yàlla yi
góor-góorlu gi ci biir weeru koor bi bu koor gi jàllee it buñ ko bàyyi. waroom xam-xam yi juboo nañ ci ne koor gu yàlla nangu jaam bi mën na caa xam dara. nam cay xamee dara mooy góor-góorlu gam doon def ci koor gi su fekkee bi koor gi jàllee di caa gën a sawar gën caa teg tànkam ci wéet wala ci wettiliku mën naa rafet njort ci ne yàlla nangu na ko ndax cër ya làgg na ca te xol baa leen di jiite. xol boobu nag la cay nekk tudd ngëm day yokk te wàññi ko yàlla na ci yàlla musal. suñu boroom mi ngi wax ci alxuraan ne di nettali ab xew-xew ba ak ci alladina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jamau lakum faxshawhum fa zaadahum imaana. kon ña doon dengi ndax nangam mën naa am wala mënta am gëm nañ waaye dese nañ tuuti ba mu des ñii nga xam ne dañ ne leen gaa yaa nga ne daja bari lool di rabi loola dolli seenu ngëm xam ne yàlla moo leen joxañ te joxañu yàlla du banku. am na fi muy waxe it ne ngëm day dolli ko di wàññi ko fi muy waxe ab jullit dëgg-dëgg ki iman nekk ci xolam bi dëgg ba taxoon ko di woor ak a taxaw guddi yi ak a saraxee ka def yu baax yépp nee na mooy ñi nga xam ne boo jàngee fi ñoom alxuraan wala nga naan yàlla nee na wala tudd tur yàlla ñu ne bëreet buñ tëddoon jóg toog buñ toogee ñu jóg taxaw waaye faw ñu soppi nañ defoon. la ko waral mooy kàddu gu yàlla gi moom la ñuy bannamte ko moo leen dugg moo tax mënatuñoo taxaw mënatuñoo toog. innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana. kon ginnaaw ngëm day dolliku di wàññiku ñu baree bari fab seen xol ak seenu ngëm daas ko ba mu ñaw ci biir weeru koor bi rikk bu mu dàkk. ndax kat yàlla rekk xam ku koy fekk ëllëg yàlla nañ ca bokk nag. yàlla rekk xam ku muy nangul waaye ku ca am sikk sàkka na góorgóorlu fexe ba lu ko rawoon mu dabaat ko. koor ga jàll na am waaye guddi ak bëccëg gi mi ngi fekk ak moom ba léegee gun. kon ku ne mën naa xam waroom xam-xam yi nee nañ jëfam nangu nañ ko ci koor gi waaw wala déet su fekkee lam ko doon def da caa gën a sawar gën koo bëgg. ndax kat gëm yàlla googu ma wax léegi ci la jaam bi di xamee boppam fa mu jóge ak fa mu jëm. fa mu jóge fu bakkane woon la ba suñu boroom di wax ak suñu maam ja yaa aadama uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan xaytu shituma. foo xam ne danga faa nekk loo bëgg am ko ñu ne la boo jaaree fii delluwaat fa mu gën nam meloon loolu la koy xañ ni dara jëru ko gëm yàlla nag mooy wax nit ki ne ko inna ila rabbika rujaa ci yàlla nga jóge woon fa ngay delluwaat te daa am lu tax mu indi la fi jaamu yàlla moo tax mu indi la fi. jaamu yàlla tënkuñ ko ci weeru koor bi daaw dañ doon jaamu yàlla ba mu ñëw nag xar mi dolli ko kawar ndax lu jiitu koor gi dañ daan ndékki di añ di reer ci ñenn ñi di ko defee nañ ko mëne di julli di saraxe di def yu baax yépp bi koor gi ñëwee nag lay wane dëgg-dëgg gëm ga mooy koo newut dama war du ko xam yàlla rek. koor mooy li nga xam ne amul njistal daanaka moom rek moo mucc ci njistal ci ponk lislaam yi moo ci mën a mucc ndax moom koo newut dama war du ko xam dama war ja nag bu yëmut ci dama war kese ci mbedd mi ñu door koo xam lu may dugg na ci barab fekk fa yu mën a jëfandikoo mu muñ ko te yàlla tax kooku xalam ngay dund. moom la suñu borom di wax ne nit ki yàlla tànnal na ko jox na ci def na ci jëmmam ji ak tànn lu baax ak tànn safaan
da ngay dégg sax ñu naan ca jaba la tax ku ne di jarle bëgg-bëgg yow moo wuute maanaam tànn dafa am kii tànn bu weex bi kii tànn bu weexut bi loolu nag su ëllëgee ku tànn gëm yàlla te fekk leneen a nga ne ki tànn jaamu yàlla te fekk leneen a nga ne gëm yàlla jaamu yàlla ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ma nga ca yoon wa rikk bu koor gi jeexee bu mu tax mukk mu defe ne jaamu yàlla daa jeex lañ ko santoon wàcce nañ ko kay koor gaa wàcc rek waaye lam doon def ci koor gi du jeex li tax ma di ko wax di ko waxaat jamono ko laaj am na ñoo xam ne dañuy dàkk yàlla bu koor gi ñëwee ñu kër kër yi bu jeexee ñu defee ne yàlla daa jëlaat ay bagaasam dellu fa mu jëkk woon yàlla ñu yàlla musal ci boobu pas-pas ñu xame ci fani koor gi it ne ab dig lu mu sori sori yaa ci ak gudd waaye dana am ñu ko fekke àllaaxira ji ñuy wax nit ñi di ko sobental léeg-léeg nga dégg ku ne moom faalewut bàmmeel faalewut àllaaxira faalewut dara jàmm am rek mu di ko wax yan ñu cal musa wóor na ko ni bu dee kuy liggéey la ñu di ko fay weer léeg-léeg mu ne aal ma ba weer dee xam ne dig ba dana agsi bu ko dee fekk ak bu ko dul fekk dig boobu nag bokk yi dafa lëkkaloo ak suñuy wërsëg yàlla noppi ca am na suñoo xam ne boo leen laajoon liñ dunde ci koor gi fu ñu ko jële duñ la ko mën a wax fam jaar ba ñëw ci ñoom am na ci loo xam ne xamuñ ko mu doon moom la ñuy wax ne bari na ku lekk jën wow xamut mool ba ko napp waaye yàlla mooy napp ndax moo wax wane liggéey ni ñuy def ba mën a amu jën nam def ba agsi ca loxo nag te góor-góorlu wuti ko ca nan ko wër a wute moo tax nga am ko nañ xam ne dig ba daa ànd ak wërsëg bi te wërsëg woowu itam lu ci nekk yàlla dañu laaj ëllëg lu ñu ci doon def bu ñuy laaj rek yàlla nañ am tontu dig bi ñu fiy nekk ak suñuy wërsëg lépp ci loxo suñu borom la nekk nañ fexe ba feesal ko dell li feek ñu ngi fiy nekk di am lu ñu fiy dundee suñu borom moo ko wax nee na ñu dul yéen sax ñi nga xam ne amuñu magasin yi ñuy denc amuñu gaal yi ñuy denc sax seen wërsëg kenn mënut a dox seen digganteeg ñoom wa min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha wa ka'in min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarsuquha wa iyyakum kon wuuti jërta sàggane jaamu yàlla wut jërut bàyyi ak jaamu yàlla dig ba kat bis bu set ñu dox jëm ca li ñu indi ci koor gi moo ñu yóbbu ci tabaski moo ñu yóbbu ca tamxarit ga moo ñu yóbbu ca gàmm ga moo ñu yóbbu ba yawmal xiyaama ki gëm yàlla dëgg it dana gëm ne li ko yàlla defal lu mu góorgóorlu ci koor gi du dab mukk li ko yàlla defal kon yëkkati ay wagg di ko wanoo jëru ko ndax kenn ku nekk bu xoolee li ko yàlla defal ak li mu defal yàlla war naa sëgg moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax gaa yi doon wax naan léegi da xanaa waxatuñu dara ndax dugg nañ ci lislaam ñi ngi def lii ci lislaam ñi ngi def lii ci lislaam yàlla al wàccab aaya la bu leen yëkkati ay wagg naan ñun bokk nañ léegi def nañ lii def nañ laa ci misaal kenn ku nekk di wax lu mu def ci koor gi li mu def ci koor gi fu mu ko jële yàlla ko wërsëgal nañ ko fàtte te jàll ci leneen fàtte mooy koor ga jàll na yàlla miy fay mi ngi fi ba faw tey tekki suñ kanam ne bis bu set digg bi mën naa agsi ko tekki sa kanam rek fu yàlla joxoñ da nga fa jéem a jëm jër sa moytu am nañu boo na leen ne lu waay def da nga gudd fan jaral na ko lu ne te ci loxo suñu borom la nekk kenn mënu koo làqatu kenn mënu koo nëbbutu kenn mënu koo raw aaya boobu suñu borom di wax ne fu ngeen mën a nekk dee dana leen fa fekk doonte da ngeen a nekk ci ay tata yu kawe loolu yomb na xam suñu jamono lool fi ñu toll nii ku nekk ci réew ma gën a sori ci àdduna bi
soo amee numéro téléphone bi bu fekkee am na frontière mooy xanaa numéro ba lay dugal ci réew ma kepp waaye lu mu ruqe bu fekkee man ko taal dana ko luqar ci nga wax ak moom la nga bëgg a wax ak moom. jamono dox na ba àgg ci mën ngaa jàkkaarloo moom mu di la xool nga di ko xool nga ne ci bëccëg mu ne ci guddi. aynama takunu yudrikkumul mawt wala kuntum fi burujin mushayyada. téléphone bi xamul néeg buñ tëj, xamul day taw foofa, xamul dafa sedd, xamul dafa tàng, mën na laa fekk ci sa biir mbàjj woo yëglu nga jël ko. ci gëm yàlla dëgg dëgg nag noonu lay fabee dee teg ko ci kanamam ba ak jaamu yàlla gu jàll du ko tax a bàyyi jaamu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daana ñaan su ko weeru koor demee ba mat naan yàlla maa ngi lay ñaan koor gi yàlla bu mu doon suñu mujjug koor. su fekkee mooy mujjug koor gi it diggante bi bu faatu ñëwee yàlla nag ma yërëm waaye nag li ma ci jëf ak néew mu bari yàlla boo ma ko xañ. na nga xool fa mbar a jege nga jagalal ma ko maa ngi la koy ñaan. kon yàlla bu mu doon suñu mujj koor saa su nekk yàlla na suñu ngëm yàlla di gën di dolli ko saa su nekk yàlla na suñu cër di gën a nangu jëfe ndigali borom bi. am na kilifa gu ñuy wax Alaaji Falilu Mbakke laaj na nit ci loo ne mu ne ko damay jàng mu ne ko looy jàng mu ne ko bi ma jàngee alxuraan ba noppi damay jàng xam-xamu diine nu may def ba mën a xam li alxuraan di wax jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo. mu ne ko yooyu nga jàngagun loo ca gën a jekku mu ne ko jekku naa fiq lool de moom mu ne ko fiq boo ca gën a jekku mu ne ko julli. noo ko jekkoo mu ne ko xam naa charte yi tax mu war nit ki ak yi tax mu wér lañ ca jéggli ak la koy yàq lépp ak la koy defar bu nar a yàqu. mu ne ko waaw loolu de baax na loolu de mooy xam ko waaye xam julli nag nangoo jullee ko gën. kon ginnaaw bu ñu xamee ne ay jaami suñu borom la dimbale nañu ba bañ gëm ko di ko jaamu di ko jaaree ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee nañ xam ne gëm day wàññi ko di dolli ko lépp lu dolli suñu ngëm mooy fa yàlla joxañ rek. su boobaa nag bu xol bi nangoo cër yi nangu bu cër yi nangoo jëf yomb lool. léeg-léeg nga gis ku ne ci lool moo gën a metti fuuf ak jaamu yàlla gum ci mën a doon nag waaye xol baa bañ yenn ñu ca la musal. fi may jeexale mooy bi muy tënk ñi nga xam ne ñooy gaaya ndax lu waay di dolliku la ak di ko wàññi ko daa fekkoon mu am ko lu ñu naan daa wàññi koo ko dolliku daa fekkoon mu am. bi muy wax jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne day gëme yàlla noonu yi gëme dee noonu gëm ne dee ngi dikk gis na ku dee ba tàyyi waaye du génne mukk boppam ci ne moom itam ñi koy defee ëllëg lañ te xamul kañ lay doon. al imaanu bil xayb dee ca la bokk. gis na ku dee waaye dee nu muy demee nu muy mel ku ko xam du ko nettali boole ko yàlla digli yépp mu teg ca tànkam du ko teggi mukk ba yàlla àggale aaya daf ne ñooñee mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee seen mbir day baax ku tàmbalee ci allazina yuminuuna wala yuminuuna ci ñenn ñi bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaata ba àgg ci wa ulaa'ika humul muflihun mooy ñi nga xam ne imaan mi ngi ci seen xol gëm yàlla mi ngi ci seen xol wóolu yàlla ak yaakaar yàlla ak doyloo ko mi ngi ci seen xol dañuy jëf di ko seereel bañ a am soxla ci keneen ku ko gis ndax koo koy gis amutu pay waaye xaaj ba ca topp mooy safaanu gëm nee na ñoom loo leen mën a wax lum ñàng-ñàng ci seen kaw loxo lañ koy teg bu ñu naan nii mu wadd la leen ko teg mooy xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa yàlla insha Allah musal. am na beneen xaaj nag bu bari, du xaaj bu njëkk bi du bi ci topp
ñoo xam ne saa boo naan iman ñu limaale ke seen bopp fu ñuy gis almuminuuna gis leen fa waaye nag bu naree metti ñu teggi seen tànk na gaa yi dem leen xëy na fee ngoon maa ngi seet wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum am njàng wa ma yaxdacuuna illa anfusahum leneen ko teg mooy fi gëm di nekk ci nit moo amug wéradi yàlla baal leen ko noona yan cal musal fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada mooy lépp lu nar a metti ñu teg ko jullit yi ñu ruusaanu mooy koo xam du dem tool mukk bu gaa yi kër daaj defal seen la ñuy demee tool mu sànguwaat di kof yi mel ni ko si buru su gaa yi demee mu ruusaanu ndànk xool la des ca ndékk ya këlamti ko toogaat leen xaar bu yëgee ne ñu ngi ñëwaat mu tëddaat loola nag day am ci ak jaamu yàlla ba tey di defandoo ni ñépp koor gi génnuma koor gi ci koor gi la nekk bu koor gi jàllee buñ ne suba bisu koor la ku mën na ko woor sax mu ne waaw ku man lañ wax de bu ko ku ne waxee ku koy woor suñuy génne asaka ku ne danaa la woo laaj la ba xam leen am war a sa génne asaka am de ku ne danaa la woo laaj la bëgg ay gis-gis yu wuute rek ba mu jàpp ci benn ba gën a dëpp ak bakkanam yàlla ñu ci Yàlla musal kon daal bu ma ko tënkee yàlla noonu yàlla dimbale ba sunu ngëm di dolli ko saa su nekk te koor gi nga xam ne ci loolu nekk mu mat sëkk yàlla bu mu doon sunu mujj koor na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaane ñi nga xam ne dawlu nañ ci biir koor gi te di ay jullit yàlla leen yàlla yërëm ñi nga xam ne dañ cee wéradi it yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba bu leen fekkate déwén ñu mën koo joxe ne noonu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin